Salam alaikum sama gars yi, j'espère que vous allez bien. 159 487 candidats ñoom ñoo war a dugg ci kalaas yi def bac tey coow am na ca Kaffrine ñaari nit ñàkk ci seen bakkan coow ci diggante sàmmkat ak baykat yàgg na ci àll bi waaye warta tax muy liy jaadu nawet bi tàmbali na Dakar jamono ji may wax ak yéen mu ngi wicc-wiccal coow fa mu am mooy ca RTS diggante syndicaliste yi ak Pape Alé Niang Mame Moussa Niama jiite syndicaliste yi neen dinañ jàmmaarloog Pape Alé Niang ndax dañu jàpp ne warta wàññi lu war a tolloog 1,8 milliard de francs CFA ci seen ay indemnité ak ay ndàmpaay gannaaw ba mu daggee téléphone yi nangu yenn woto yi waaw député yi Benno Bokk Yaakaar yi ca njiital Abdou Mbow Mamadou Mame Diop nee nañ de am nañ 100 députés yoo xam ne pare nañ pour nangu def loi boo xam ne kenn du mën a tas assemblée nationale bi waaw celtige yi dañoo def xooy nee nañ xooy mooy gisaane yooyu gis ci ñetti mbir bi jiitu mooy nawet bi dana neex bari ta barkeel accident yi danañ bari lool waaye diggante Diomaye ak Sonko dina yàqu Serigne Bass Abdou Khadre comité d'organisation Magalu Touba ñooy sàkku ci Dakar Dem Dikk ngir ñu jàppaleen ci dem beeg dikk bi ak kaarangay yoon wi ci ñuy màggal si niñ ko defee woon ci Tabaski bi rek Dakar Dem Dikk ñoom it nee nañ dinañ renforcer seen parc automobile bi 70 000 terrain la ñu nangu kon ca Mbourkat opération goxi la xaw ma l'observateur nee na PIB bu Sénégal daanu na de 2,2 ñu wendoog jàmm